asalaamaaleykum daleen ak jaamu bu leen fàtte di abonné di like vidéo yi dina am solo xibaar bi nga xam ne nag daal dinañ koy indi mu nekk xibaar boo xam ne dina neex loolu ñi di patriote yi ak ñi nga xam ne ñoo daal di farak kii di président Ousmane Sonko ndax kat nag waa Italie ñoom nag ñi nga xam ne nag ñoo lang ak kii di président Ousmane Sonko ànd ak moom daal di far ak moom ñoo dajale xaalis bu ni toll bu weex tàll bu toll ci 100 millions ngir nag jàppale ko kii di Ousmane Sonko mu nekk loo xam ne nag mën nañ ne mooy gulet mu daal di am ci langue ko politique say njoñ daal di dajale xaalis bu ni toll ngir nag daal di la koy jàppale élection 2024 yi mu nekk loo xam ne daal yéeme na loolu ñii di waa Italie nag ñoo def lu ni mel te bu ñu xoolee sax nag yeneen dëkk yi maanaam seeni participation sax daal du si bokk lii waa Italie képp la ñoo dajale xaalis bu ni toll 100 millions ngir nag jàppale ko ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko mois de février le 24 élection yi nga xam ne nag si lañu jëm mu nekk loo xam ne am na solo lool dina jàppale nag moomu politicien bi di kii di président Ousmane Sonko mu nekk loo xam ne dina ko dimbale lool si élection yi nga xam ne nag si lañu jëm.